waaw salaamaaleykum donc ñoo ngi nuyu ñëpp di leen bëggee fii nag ñun duñ fi ay gan parce que mun nañ fi gëj mais fii la ñu dëkk parce que Tëngéej yëpp benn bopp la tey nag li ñu tax a jóg yaakaar naa ni muy góor di jigéen di mag di ndaw mooy képp kuy doomu Tëngéej loolu moo la war a yëkkati parce que Tëngéej ba mu nekkee Tëngéej ba léegi ay politiciens ñoo ko yor ren nag dafa am ñoo xam ne dañu jóg te seen métier du politique ay doomu Tëngéej lañ yoo xam ni dañu dem daan seen doole yàlla dimbali leen ñu ñëw di investir ci dëkk bi ubbi fi ay barabu liggéeyukaay jël ay doomu Tëngéej ñu ciy liggéey Tëngéej nag ñëpp xam nañ problème bi amuñu tali yu baax amuñu mbedd yu baax su tawee mu taa te politiciens yi fi nekk yëpp li ñuy def mooy bu élection jotee ñu ñëw jox la xaalis nga wote leen après nga galéré pour 5 ans loolu dafa war a dañ am nañ problème mu assainissement tey bu tawee ñëppay fay te boo génnee fii rek ci dëkk yu bees yi nga xam ne tey ñoo ñu wër muy ay allo salaamaaleykum moo leen def salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar kii sama mag la joo xam ne démb rek la fi jaar doon ñu nemmeeku si rek ne daf ñuy war a seet sa tey diggante bi nag dafa gàtt gàttaay bi moo waral mu demee nii mag yow xam nga mais nag bil ministre am na dëkk tàngu nga dugg benn quartier la Tëngéej ñun ñoo ko moom ñoo bokk suñu Tëngéej dama la naa woon biir parce que na jox micro bi nag nga wax ak nit programme nga yor